waye di jullu ci yeenent bi alayhi salatu wassalam di ñaan yalla subhanahu wa ta'ala xewulug yalla ak bakuk yalla yalla doti ko ci yeen yalla muhammad ba ila yawmil qiyam waye nak di tebbu ci fay bu cheikh cheikh ahmed tidiane sherif al fatim sherif al hasan rom qadama ya hatani ala raqabati kull wali kon nak ñi ngi barkelu ci barke mba moy mom sey jena mbay ndak sek waye nak di ñaanal suñu mam le khalif general de tiaba bay seigne hassan sek diko ñaanal yalla yeen bi mu yenu fasiyene liggeel mamam waye wut ci ay magam wut ci bayam wut ci mamam ndam lu mamam massa am mamuri ndak sek yalna ko bay asam ndam lu bayam mam taala sek guru ko mak amone yalna ko ah tay nak ñu waxtaan ñu wara waxtane ko xamni damay faral di wax ni ki ñi bëgg waxtane geej la bala ma gëlé nuyo bi juroomi nit kep comme guddina ñu waxtaan ci seen channel ba mam mortal sék goor gu mak waye ci biir juroomi nit yoy su ngeen gisé ni goor gu mak ñor na leen su ngeen ma mayaté yeneen ñetti minute ma tek ko ci bayyi bayyass kon nak ñi ngi nuyu ñi ñu sétal jotaay bi yépp bay cheikh ñu ngi lay nuyu ñu nuyu seigne ma diké sék mom bay jox jox musul ibrahima borom yaara bu mom taala goor gu mak bu mom ko mbeuri bay ñi ngi lay nuyu di la dox sawat ci way mom di nuyu serigne mako mbeuri sék momit diko ñaanal yalla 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 taxaw ko serigne parti am jërëjëf yeen yalla yalla fay la yalla yalla taxawul amin ak nabi yi nga andal ñu doon woy ñepp rek suma nuyo ñu dañu yobal ci dess waye di nuyu suñu bajjam soxna hafsa sef mo serigne assad ñu koy ñaanal yalla jotaay bi mu toge bay as lañu xol ci mom ndax dëgg dëgg nak ciir la bo xamni du ñu ñoko jox mais yalla moko jox seigne cheikh tidiane sall maktumullah wax ñu am solo mu ni man seigne cheikh bama xamé ni ñaanal nit du téré yalla jox fa lam ko doon jox ci la noppal kon ciirum la moko mom ñu koy nuyu di la ko jox waye nak di nuyu ñi nga andal ñepp soxna assamu bay sada ñi koy nuyu bu baax mom di ko ziaré soxna sa ci kër gi la bok di jabo ci kër gi waye di ko xamni ma sha Allah ku bayyi xel ndonal mamam la tay foko fekk deug deug la gëtaayam fu mu tok ba yedd fa ba mu fanan fa kenn du fay seen tane mamam la koku yakar na ñu jotaay mo xam nañ waye di nuyu suñu bajjen soxna jama sek ñu koy nuyu bu baax momi nga xam ni suñu bajjen la suñu xarit la suñu lepp la ñu koy ñaanal yalla la ca mamé yalla ko ci deppal di nuyu rak tam soxna xadi momit ñu koy ñaanal yalla la ca mam ya ak baye yalla ko ci deppal di nuyu ñi ko bokkal ñepp soxna maala ñi ni soxna seyna bo mané soxna nday soxna mini ñu koy nuyu bu baax ma sha Allah di nuyu ñi ko bokkal ñepp legi nak ñu waxtane 453 dama ni goor gi ñi bëgg waxtane moy 453 waye di numéro 9 ci kër señ tanam mam ndak sét moy sama goor ko mak mam mo taal sét ñu fassiyene waxtane goor go xamni dama wax ni bi ñu ñëw gossas fi képp kuñ fi yebalon ku dul sëñ cëna ba mo taal sét goor gu mak li fi goor gu mak def do ko def goor gogu lañu bëgg waxtaan waye nak du yagg ci ay minute yu néw rek comme guddi na comme ni ma ko waxé insha Allah wa bi fatte ko borom dëkk bi waye waxtaan ci ay jikko waxtaan ci ay jaar jaaram waxtaan ci lu taxon mu sañ ci cëna ba ko sass waxtaan ci mission bi mu doxal ginnaw bi ci bayam digé mom sëñ cëna ma mo taal sét motax ñi ngi ñaan yalla borom subhanahu wa ta'ala yalla yalla fayal ñu serigne tane ba ma mbokal sé goor bi sé tane ba goor ko mak
damay faral di wax ni dafa bok ci nit yalla yi nga xamni yalla neena wa yakhluqu ma la ta'lamu dana bind man yalla du bind lu wëndul xam waye gëm na ni señ ci na ba mortal sék gurgum ak bok na ci minde gi nga xamni kenn du ko xam xam ci mom nak man na nek waye xam deug deug mam taala gurgum ak koku mënul nek gurgum ak ci ak du mat waye ci jëf kenn mo ko mom señ ci na mortal sék ni nga jiddu atum 1864 gurgum ak at bim tuddu dafa tollok inna hadhihi ummatukum wahid ummatun wahida wa ana rabbukum fa'budu bo lema ci alquran ay bima la jangé légui boko déchiffrer dafa tollok dat bi señ ci la bo mortal sax gané addu kon day tektale ni gurgum ak mbusum yalla la waye yalla mo xam lam def ci mam gurgum ak gurguma mi genn adina ci atum 1936 nga disifru ko mu tolo wassalamu alayhi yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya ci suratul maryama soko disifru daf lay dox dat bi seen ci na mota ci genn adina motax gur gi lañu bëgg waxtan nga jël faqulna lahum kunu gina ci alquran mu jox la 83 nga jël qala inni ja'iluka imaman batu imam mu jox la 83 nga jël hatta yablugha al-hadiyu mahilla mu jox la 83 wa tilka al-ayyam nudawiduha bayna an-nas muy 83 nga jël wasariq wasariqatu faqta'u aydiyahuma mu jox la 83 nga jël azillatan 'ala al-mu'minina a'izza batu tedga mu jox la 83 nga jël wahasibu an la takuna fitna batu fitna jël daf lay jox 83 sa mam sen tiana bu gor bu dund 83 sa kon gor gi lañu bëgg waxtane moy mam sen tiana bu mortal sek sama gurgu mak daan wax ni li waral batu wali ak li waral batu khub li waral batu abdan li waral mujabaw li waral fusahaw yi yep li waral garab yoy du yalla diko tak sama gurgu mak neena man na la wax lutax ñu ni ko lutax mu ni yalla dafa jël yent yalla muhammad bind ko ni mu ko nexé bi mu paré mu xoti dënd sayyiduna muhammad genn ci benn lumbu raxas ko xol la ko gënal ci yent yalla muhammad mu def ko ci yent bi kassara wax ko ba pare ni yent bi amul sekk ba pare la xadu kana rakum fi rasulullah uswatun hasana royal len ko ci dim sekk sama ngor gum ak ne roy yent bi du yomb parce que lañ ko defal defal lu ko motax sama ngor gum ak ni li waral nak bo gor gor lo ba tek sa tank fa yent bi tegon tankam man nga am ci garab yima lim legi ben man nga nek wali ba nga nek khutbu ba nga nek abdan ba nga nek mujabaw motax sama am gurguma mam seun tiana ba bayam mam umari ndak sek dafa def lu reuy ci gurguma kere bi mam seun tiana ba di beug genn adina dafa wo mam tala wo mam madike wo mam ibra pende buya kenn ku ne mu yekati ben kamilu alquran jox la ni la jukki suratul anfal jang nga jukki suratul anfal jang ba nopi ku jeexal ni ko bay jeexal na ma umari ndak sek jël kamilam momit muy ñeenti kamil mu tafsir suratul anfal niko gorguma ma dikke mi non gorguma ibra penda mi non sama denkan mo suratul anfal motax sama gorguma ni bo bëgge xam kuy sa bay señ ciana ba jangal suratul anfal mu wax la kuy sa bay jihad yak yep bo demi suratul anfal dañ ko defé motax 1894 ci la donu bayam wa anna lamasna samaa fa wajadnaha muliat harasan shadidan wa shuhuba ci suratul jinn soko desifre mu dox la ane bi gurgum ak donu bay motax bi mu donno bayam nak bobu sama am seen ciana ko gurgum ak xale bu ndaw la amna ñu ni bobu 28 ans la am am ñu ni 32 ans la am ala tiale ci se neena lu meuna xew moy gurgum ak duma xale la bi mi donu bay ak lu meuna xew bobu xale la waye dafa am lu mag ñi waxon ndax mag ñi bi seen ci na ba joxoje maam dortu mag ñi leen ki la leen di bayyi mag ñu bari dañu amon jaxle ci lool ndax dañ fay fekk ay ponkal yu gëna mag maam gurguma ñu ni amari ndak lutax nga wacc ci ponkal yépp duñu bayyi maam taale bi nga xani xale la maam ri ndak ñi leen muñal leen ko rek su magge di ngeen xamni billahi du xale sama gurguma
umri nak fukiat la waxon ni ngeen ko ko may mu tobat ko ginnaw bo fi joge fukiat yoy bu maté lepp lu ngeen don lamb ci man lu ngeen don lamb ci yoneet bu ngeen fuggé mortal sek mo bu ngeen ko ko lajé mu tonto motax nga jël wa iza laqul ladina amanu qalu amanna mu jox la 52 ulaiikal ladina sarru dalalata mu 52 fasarruhunna sab'a samawati di yalla bid asaman mu jox la 52 wa waylun lahum mimma yaksibun gañi wedd yalla bugal gi len yalla bugal deuk boko décibré daf lay jox 52 aw ala safarin fa'idatin min ayami ukha gañi def voyage nocturne di dem séti yalla goudi ñoo ni boko décibré daf lay jox 52 nga jël waya bu sutu waya yi tur jaawul buñu démé bay déllu ci daf lay jox 52 nga jël hatta yamiza al-khabisa min at-tayyib gañu tedd gañu bax wuli soko def ci bé mu jox la 52 sama su ci rew mo tal sék tok 52 sa ci la ko motax sama gor ko bi muy bëgg genn adina ñaari nit képp la tag ñi leen damay bëgg genn adina ñaari nit seen medicé sama am ñaari nit la tabu ni len damay bëgg gennadi kenn ki sama am la seigne ibrahima sek ki ci dess baye ala bëkk deñu seigne ibrahima neena ma taala goor ko ma tagu na ma ñent yo te xawma ni sama baye daf may tagu ma day gennadi mu ni bi ci ñett moy dafa am bis goor ko ma ñew ko sax bobu seigne ibrahima ci xam nga goor ko ma ci mala sédélé dafa jëlone seigne alpha mamadou yobbu ko kadio jeul seigne medike sek xarja ta sar seigne medike sek doomi xarja ta sar indi ko gossas jeul seigne ramu sek yobbu ci naw yalla wedd seigne medike sek bimu ñewé gossas ya ko taramu genn addu ñi ko den ci taramu juma ji bay taala xaar sek neena kéro bi seigne medike sek xarja ta sar genné addu ñu jullé ko ba duggal ko ci bammel neena kéro sama ngor guma da sukku ci bammel seigne medike sek dal di asaman sek suñu ñi di jaxu motax mu jeuf seigne ibrahima rek indi ko sax bi beug genn adina dafa ñew ko sax seigne ibrahima and ak seigne ousmane sek motax dama wax ni goor ku mak domam yépp nak la wax jigen ñi ñepp kenn ku ci nek goor ku mak waxon na li ne ci yow da la tok baye bi ñu ko waaw goor ku mak ibrahima sek lo xam ci mom mu ni ibrahima jeuf sangam la amé ñu ko ado mamadou mu ni ado jeuf sangam la amé ñu ko seigne sada mu sada jeuf sangam la amé ñu ni ko asal mu ni asal ci sangam la amé waye kenn ci doomam mi dal lañ ko ma salat ni seigne Moussa sék bu ciébé ñu ni ko lo xam ci mom mu ni Moussa mom musum yalla yalla xam lam ci def motax sama goor bu ma bu ñëwé and ak seigne Ousmane bobu seigne Ousmane xalé la seigne Ibrahima liko xol baye ak mu ni ko baye tay sa yoon yu dawit mu ni ko wétul ndax Ousmane la andal ta Ousmane door la ta goor du tut neel mu ni ko Ibrahima xana yu goor yi ñu gi ma ñëw ko sax sax warul woon dama ñaan yalla ba yalla may mako waye amatu mom droit jënd ci naw Ibrahima neena ba legi fumu ni sa baye di wax neena mu tok fi ñett fam ni ma Ibrahima may ko la baye tax muni ma alhamis na nga ñew wuy ci ma jaraba dimanche damay xey dem ci naw Seigne Ibrahima neena man ko baye yow da nga daan ayé putu dimanche ma taala goor mom ni ko Ibrahima muni ko la baye tax muni ko alé bo gis te amul retour bis bu ne man nañ ko ko tax Seigne Ibrahima neena ba legi fumu ni sa baye di wax neena ma tay alhamis dem ci naw neena ma dem fekk goor gu mak gaay yang ko dar ak tarba ani man goor gu mak ba hiyu tar bi mu amé won kenn mus ko wona mëna xol mag ñi ko xamne nañ ku massa ko goor mom dañuy sekk ci ibrahima neena may teul fekk mag ñi wor goor gu mak jog di dox su ma sam di dox ci ibrahima neena ñaari kala la daan def da daan jital ñaari grand bubu la daan sol waye bu dox day bot loxoy su dox du daw du waxu waye da ngay gis day mel lu ñuk ca jambar ja mom mam taala goor gu mak ci ibrahima neena bima ko jibe waxuma dama ñew nuyu ko bu ko won ginaaw delu wat gossas mu ni ma dedet daal di tourner ni gess ni kenn ci gaay ni ko takal ak ibrahima mu wat ndax bu worul bu mu joge fi war na la ko jafé lo ci ibrahima ba legi ko mo li sambay di wax ah neena ñu fanam ñetti fan ñeenti fan neena mu ni ma ibrahima kay ma ñew mu ni ma alhamis dama bëgg sama gette di ngeen farul mako ci tuuti kéro biñu waré xey ci xéx ambassade dafa am lu ci xew ndax guddi gi dafa yag yagay ñetti fan biñu waré xey ci xéx ambassade lolu ñu bari xamuñu mais goor bay bakkar sar ne bay taala cissé neena bay bakkar sar moko wax ni goor gu mak mo ñettal bay bakkar sar niko sa bay yu mu nga mo wax xana lolu leer na niko neena biñu xex sa massaajo guddi gi dafa yag ñetti guddi yo xamni jetti la lank ba defen ñu niko waaw goor gu mak no def ba xamni jetti bi da lank ba defen mu ni cheikhu da daan def buñ xaré ba guddi jot kenn ku le da daan jox ab dog bi soko liggéeyé bu dog bi li jeex rek fañal bi lay xal kérok nak mag ñi kenn ku ne liggéey nga ba dog bi jeex fañal xaru
nga ñëw ci cheikh cheikh nga défaat nga défaat ba dog bi jeex fajal xaru nga ñëwaat ci cheikh cheikh nga défaat nga défaat ba dog bi jeex fajal xaru cheikh dañu fëggel leen mo mari ñu fëggel ko mo mari daal mu ñëw ma mari cheikh di ma mari daal mu ni ko xam mu ni ko jatt bi lank na neena du fenk ñaana bi def tayaba yo ñaano kéro bi seul ciéra ba mortal ci kéro bi seul ciéra ba umari ndak sék baay mo taal jup taxaw djublu pen sama am gurguma ne man na la wax ban dog la sama bay don jang gurguma ngi ni ko ban dog la don jang bay bakkar sar ne gurguma neena kérok mam umari ndak sék ñaan gam don jang téméri fatiha la ko ubbé waye gurguma neena ba ñaan ngay daan ci la fajar bay xoté motax gurguma mo lutissé mo lutissé mo lutissé wourama di wourama di sama am gurguma moko lutissé motax mam limal madiw bobu genn adina bi xari yi jexé ak yati ak yépp duma ci ñew parce que taxuma ñu tay goor guma moma taxa jox sama goor guma jugé ci na ba and ak mbolo momu andal dem wuro madiw bima sé fekk mak ñam fa fekkon mu laj gene sama am cheikhu am sama am limal madiw la bëgg xam fu mu nekk ñu ni ko ah goor gi li ñuy laj ñu ko mu ñu ndax ñu dégg rek lay xam ci limal madi waye yépp nañu di dal bam génné aduna yi yébb yébb mat ñëpp kenn ku ci nekk ni 10 xol gurguma xol asama xol suuf xol asama xol suuf bay bakkar sa néna bamuy ñett yoon néna mu daal di mag ñi top leen ma gurguma waxu mag ñi sikkat néna muy dox ba yagg mu daal di top mom mag gurguma bi mu toggé nga bu kursam di diyalé ak borom ba yagg bammel bi tambalé ca bop ba ca tanki di xotté gurguma mi hunal mahal xamone naani duma ñëw bu fi nga di ma lebbut dal di def leen gaay dal di yeesal bammel fi neeni bo deme def nañ ci ay millions yu bare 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 tax bammel bammel limal ma di te gurguma ko fenn bay ma ca top moy bi xexé sa bi woré xexé sa amba sadio bi fajar bi xoté ko fajar di ma wax legi bi mu xoté ko ci la cheikhou dem disparaître ñi né nañ cheikhou dañ ko ray man def na ci ay millions yu bare di ci tontu ay nit ñi né nañ cheikhou touba be ko jobbu ñi né nañ cheikhou da jekki jekki dem asaman la dem ñi nenañ baye bakkar baye alhadji tale cissé néna baye bakkar sar néna gurgu mak néna ko sa baye néna ma kérok asaman da yees ni ci dem cheikhou war ci dem alhadji tale cissé néna baye bakkar sar moko wax niko mam tale sék gurgu mak moniko sa baye omar ndak moni ma kérok asaman da yees ni ci dem néna mam cheikhou amadou yees ci asaman sa kérok la ngeen di cheikhou amadou motax kuli la cheikhou dañ ko ray xam lu muy wax han motax ëpp lay wax da bayas neena nañ ko ci moytu neena neena nañ ma moytu yi wax ni cheikhou dañ ko ray neena koku mom bëgg na réem yëpp limu ci tim waye bam ko waxe légui alhamdullilah légui nak ma daanel ci gurguma deug deug nak khalifi waye damay ñëw ci juroom ñaar wala juroom ñeent yo xamni dan nako diglé ak ay jikko ñu dal di tepp ñaan ndax lepp xani fa seen mom gorguma xati fi lima wax sax mayes na ja xam waye xam deug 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 gorguma mënta nek dal wax ni ci na ba day waye du deuk waye kër la ñu ni ko lutax mu ni kër go dugg fekk fa sa bop dal na waxit ni lima gënal moy ñepp fété wuma man ma fété wu ñepp te kenn bañ ma fété yi ay dinkan la yo xani bay bakkar sara ko netel mu ni gorguma ni la dan waxe dan na wax ni man gorguma day way li ma gënal moy nama ñepp fété wo ma fété wo ñepp te buma kenn fété fenn dan na wax ni way gor man gorguma day yalla may nama luma way def ma xam ko luma way defal ma xam luma way def ma xam ko luma way defal ma xam dan na wax ni man gorguma day gor gor na ba luma way def ci lu bax ma fay la waye luma way def ci lu bon momu yi ay jikko yo xani mata rawé ci gurtu ba motax ci na ba dafa am lo xani il faut ma bayyi lo len ko xel bayyi lo ko xel sama bop moy ci na ba wax yi may bëgg netali seigne ibrahima sé ko ko wax kum ko wax alhadji tale cissé alhadji tale cissé moko wax ma dégg sama nopp xana lo leer na dama bëgg ngeen bayyi xel ni ci na ba gi ñu nekk di deppou serigne tiana ba ëmbali ndax sék mu tégon ko ci loxol do mamour tala sék du ku mu neex wax lu la neex bo teudé na la
dem ngeen lima bëgg wax ci na ba gi man nga taxaw ni man kenn gënuma gëm Omar Ndiaye lolou kenn xamu ci dara parce que la ja sa xol yalla ko xam waye seigne ibrahima sekk neena kër gi day yël dafa am bis ñuy wëjë ko ci jumaa ci na ba biñu wëjë ko ba gënd seigne ibrahima sekk ala taal seen nam japp ci loxo ala taal daal da dox ak mom bari daan ko ala taal ndax dagi di mom gëmul fekk diiw gëmul fekk ba tali ko diiw ko na mo ñaan ñaan wu su ko seigne ibrahima ne ko biñu wëj ko dama gis ñu ngufaan ko gënë ko ci waaji ba ñu wëj ko par ñu ndiwat deengalo neena mën ko ala taala da ki diiw mom gëmul kër da ki kër gi day sékk ko ma ciow li man na bari ni rek dem ci balan ni dem ci balan wu su yi di lepp man na am waye dina fekk rek mu na ci saxol na fekk nga gëm seigne tanaba Omar Ndiaye soko defum seigne tanaba amna fayda ci tolli lu tax lu bokul ci mom bu yel bo day wax. Goor gu mag daana wax ni ku yor keur te beug mu dox na nga am ñaari jikko yi borom keur ku ko yor do am ciow te kenn du la att neena joxe lu meuna gant ab muñ do meuna fay joxe lo meuna gant ab muñ do meuna fay manam liñ lay laaj xam nga ni li boko gant won dara du tane goor mom neena def liñ la def xam nga ni boko fa def dara du tane goor mom neena muñ neena ñaari jikko yi le man goor mom mom la yori sama keur mom mu kenn mu se dekk sama keur yi waye goor mom neena lo meuna gant gant lo meuna fat fat neena do am jamm te ku dekkal du am jamm lo meuna gantu gantu lo meuna fat fat do am jamm te ku dekkal du am jamm bi goor guma genee adina gamu gi ci ñeek ala taala sine dafa am lu doy war lu xew ci jumaaji neena biñu duggé ci tante bi ba fajar jot ñu dugg ci jumaaji di julli ala taala li xawa yaq sama julli moy dama xol gis ni bay mor ñang bi ñu tuddé ma mo taala sek goor guma mo doon jité ma xol taala ci sene ci kanam taala jaak ñete kanam taala kayre ñete kanam taala faal ñete kanam taala bu ñete kanam taala jup ñete kanam muy juroom ñet nit ño xam ni ñepp goor gu mag lañu tuddé nga jël muhammad 4 xarafa dañ lay nga jël ahmad muy 4 xaraf so bolé 4 plus 4 mu jox la ñu ala taala ni li yaq sama jullu kër motax sama goor gu mag da na wax ci mujju dundam ni kuma may salatul fatiha buñ la laaje ku la ko jox ne yeren ci be la ko jox mujju dundam da na wax ni kep ko xani may na la salatul fatiha suñ la laaje ku la may salatul fatiha ne yeren ci be la ko may histoire ba deg ngeen ko waji jige won dal ak la ca xew bam ñewé ak la ko gorgu mak tontu ko yaaka na xam yow motax gorgu mak ku xam yalla ta ragal ko gorgu mak ku xam yalla ta ragal ko lutax mu xam yalla taragal ko nit xam na yalla waye ragalu ko ku bari xam xam tayaw la nit bari na xam xam lol tayaw waye goor ma ku bari won xam xam tayaw borom fit bu amul xel nit amna fit lol ta amul xel waye nak goor ma warekat bu xam yalla ndax dañuy wax ni warekat bu xamul yalla kum war gëre waye goor ma yakkat bu sel la dañuy wax ni ki yar su jikkoom selul kum yar du sel waye dañuy wax ni goor ma baykat bu xam suuf la dañuy wax ni baykat bu ala taal leena baykat bu xamul suuf day deg ñu naan mbay mbay rek mu riine fa la ñew ñu dogal ko aw tuskare ala taal leena tuskare moy tool bo xam ni dañ ko jiwa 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 ba tool bi sam ñu jox la ko nga jël la nga am lepp def ci ne ba du nang do am gette ta dañ ci jël ak ciom motax mu ni goor ma baykat bu xam tool muy goor ko mak nit ni djub la ndax djit bu djubul manam kilifa bu djubul du bëgg ku djub muy goor ko mak ko am xel ta am teggin la nit man na am xel lol ta du am teggin ndax yu bari boko def wala nga diko wax diko tek sa xel bu rafet sa teggin jaar na su yaq ko do ko da na wax ni li gëna jafé moy am fayda te ñako teggin lewet dom ta doyo diwo waye tollu te ñako bop da na wax ñet yi gëna jëf te man goor ko ak yalla defal na
waye goor gu mag nit newon ku lewet taway beuri wana ko gis mu lewet du way day way waye goor gu mag da lewet ba pare way waye goor gu mag ala tal ne tabe budul yakal beuri na ko xamni dañ nan diw da tabe da fek day yakal amna alal yo xam nokay dépasser ci yak nga ne waye goor gu mag ku tawé lawon waye dawul yak ku yiw la da ñax la beuri na ku yiw manam day tayel mom du nek nit ko xamni ku ku sonu la da ngay koko fekk rek day ray aw yaramam waye goor gu ma ku yiw la won waye nak nekkon ku jax la waye nak fi may danele moy goor gu ma mbeur mu musta daanu la mbeur mu musta daanu moy sincere ma ma motale sek ala taala ci se neena laaj na mak ñi xam goor gu ma wala mak yer goor gu ma wax nañu ni goor gu ma bim nekké xalé su daan dakanté xalé yi sax mom moy jitu wax nañu ni goor gu mak su ma sa nek ci xalé di fo musta beure kenn manam kenn nit musta beure mom su daan beure da ngay gis ñaara yu ñew wala ñet daan koy contre mom te teewul da lay di daan kenn mu ko daan motax ala taala ni bama gëssu yépp ci mom ci la ni goor gu mak mbeur mu musta daan ta nenañ goor gu mak musta dégg di waccal goor gu mak waccal di rek lay dégg moy kenn mus ko fété kaw ko kon ki moy borom ko sass legui nak li ci jangate moy bo xajjo ab dundam bamuy fanweri xaj ba du ko upp ben ba loko xaj duuy so jëlon tiersa ba la ci gëna tuti sax waxu ñu ko ci gorku ndax geet la geet mom day la ka taxam rek ngay jël la def nak la bayiko kon nak ñi ngi ñaan yalla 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 nangul ñu ñi ngi ñaan yalla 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 defal ñu deg ak top waye ñi ngi ñaan yalla dekkal bi di caraba mbollem lu fi defoon ci wiw wala mu bayyi won ko fi yalla bu ci kenn um waye nak di ñaanal bay as yalla fi yag teewel di ñaanal bay as yalla fi yag teewel ñi ngi nuyu ñi fi nekk ñepp rek goor jigen man ndaw bayiwul kenn tay na programme bi da ci am yu bare yu ci xaw ndax bo gisee xawna gudde waye ngeen balu ak ndax li tax moy goor gu mak ci bopam biram mo meunul tuti waye dañu am ay nawle yo xamni dañu bay seen yitte gis nga mbokk mi fi joge le kaw la ma joge amna mbokk yi fi joge ba ko sass am ñu fi joge ba banane pata ñew ngir bis bi kon ñoñu bu ñu ñewé di ay tagg kat yoonte bi mënu ñu leena terale lenn ba seen xol sedd luddul bayyi leen ak antenne bi ñu way yoonte ba seen xol be li rek tax mu gudti benen ba ca topit moy motax ñun tamit mu jaral ma wañi lu bari ci lima wax ci goor gu ma résumé ko ngir lan manit dafa melni dama wañi sama ta jox leen ngir terangala ta teranga ñu ko bok kon nak famay danelé moy ma ngi ñaanal Serigne Abdoulaye ndaw mi yalla yalla taxaw la réseau bi gis nga ci suba ñi la ko defon ci julli kay ba muy jamm sek tv ñi ngi ñaan yalla borom subhanahu wa ta'ala yalla na dem bañ diko digg ci télé yu mag ya ba ko upp amin ma ngi koy ñaan ci barké goor gu mag mi ñu jël waxtane leen waye ma ngi koy ñaan ci barké yoonte bi diko ñaan ci barké guddi gi bu ko defé ñi ngi baaw ak ñepp di baal ba di baal ak ñepp ñi fi tok comme ni mako waxe won legi ay soxna lañ waye suñu ay kilifa la jox nañ leen seen waccu way tay amon nañ yéene njabot gep tok tew fi tay bokk ak ñun waye suñu téwé téwon nañ ñu dess jigeen ñangi fi waye téwon nañ goor bi bay cheikh jërëjëf seigne modou jërëjëf seigne pap yew jërëjëf pap jam jërëjëf seigne medité bi di ñew manam spécial bi di ñewat deul mam alamas diallo mom lañ wara waxtane waaw non lañ ko bëgg jappé ci dëkk mak ñi ñuy waxtane nak ba légui gënul goor gu mak ndax moy mag ñi andol ak mam goor gu mak su ko def han du nonu seigne cheikh ya ca top da lañ jël mak ñi ci def ñepp kenn par kenn waye comme bi di ñew mam alamas mo ayé mom jaar nañ yox ko fi bu ko defé wañ jall yi ñepp nga xani ñom dañuy daas rek ba dewe nak jam xamna gëndu leen fi jitu han nga commencé ci sama mam waye té top lo leen seigne mo waye top lo leen ko nak bu leen def non waaw top lo leen seigne mo top lo leen seigne mo waaw seigne pap na la ñu ñew ci sama joxal seigne pap joxal seigne pap han goore way seigne mo nga la waji kep ñom han goor way seen barke mom yalla yalla fay le bu leuk bu ko defé nak kon non lay démé ngeen xamni yeen ñepp ko bok chaque année
kenn ku tek rek dañu jël sa mam wax la ci sa mam lo xamni yow sa jëm bop da nga nan naka dem ak ki moy sa mam kon nak lolu amna solo ci di jéggelu ñëpp di jéggel ñëpp di ñaanal wa dëkk bi di ñaanal Serigne Mam Tall Seck di ñaanal Serigne Abdou Wahab di ñaanal Serigne Ibrahima di ñaanal Serigne Moussa Serigne Baba Gassek Serigne Koule Serigne Aye ñi ko bokkal ñëpp assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.